xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Daouda Mine te akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw bu premier ministre bi di Ousmane Sonko génnee woon di daan amal akub sortie daal di xamal Sénégalais yi que ne ci coow li nga xam ne daal dinay jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang donte waa Cour suprême daal dinañ koy daan définitivement ci coow loolee waaye ne li ni mel du tee mu daal di sàkku ci avocat ma ñu saisiraat procureur de la république daal di koy jox ay éléments yu daal di bees ci dossier boobee bu ko defee ñu ibbiwaat ko te moom mooy rapport IGF bi nga xam ne actuellement moo ngi ko teg ci taabalam. ginnaaw nag ba premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyee ba noppi kii di Daouda Mine daal dina koy tontu ci li ni mel. kii di Daouda Mine ne lu leer ba am moom mooy que ne ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante Ousmane Sonko ak kookee di Mame Mbaye Niang ne coow loolee àtte nañ ko ba pare ci yoonu réewu Sénégal te ne ndogal li nga xam ne moom lañ ci daal di jël moom mooy ndogal lu mujj ne dootut amati beneen ndogal bu daal di bàyyeekoo ci coow loolee. ndax ne en temps normal ci akub procès ci réewu Sénégal lu ci ëpp ñaari recours rek ngay daal di dugal te moom mooy buñ la daanee ci sa premier procès bi da ngay amal appel jëmale ko ci procès boobee ñu daal di tëgg procès d'appel bi bu fekkee ne loolu doy la nga daal di dugal cassation nga dem Cour suprême bu ko defee ñu daal di la fay àtte mbir mi daal di jeex. waaye ne ci coowal Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi ginnaaw ba njëkkee daan premier ministre bii di Ousmane Sonko ne kookee dafa daal di amal akub recours ñu dem daal di def appel. ne ginnaaw procès d'appel boobee premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yóbbu mbir mi cassation ca Cour suprême ne ca Cour suprême ñu daanaat premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ay avocats yemuñ ci li ni mel dañoo daal di dugal akub rabat d'arrêt ne li ni mel di tekki que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko ak ay avocats daal di nañuy amal ñetti recours jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar seen diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang te li ni mel teewut ñu daal di leen di daan. nee nag ci rabat d'arrêt bi nga xam ne avocat wu Ousmane Sonko yi dugaloon nañ ko ci Cour suprême te ñu daal di koy kase ne loolee moom mooy ndogal lu mujj li nga xam ne moom moo na ma jaar ci diggante Ousmane Sonko ak kookee di Mame Mbaye Niang. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.